beneen affaire ba ci waaw mais xam nga tamit gars yi léeg-léeg li ñuy lëntale boo ko bëggee lijjanti daanaka dootal dara ci àdduna bi de daanaka ci mais bon anyway euh, yaakaar naa ne pap bi sukkal ay Rothschild ak yooyu moom like c'est un peu fort de café quand même pap bi mën naa sukk waaye buy sukk dafay fekk ci ay liturgie lay nekk wala mu nekk ci seen place jaamukaay yàlla yi affaire bi laaj sukk waaye ay sukkal ay borom alal yu ñëw nuyu si ko moom gisaguñu ko ci xëy na peut-être am na te bàyyiwuma ko xel mais j'avoue que quand même semaines yi ak weer yi ñu génn depuis mois de février au moins maa ngi doon topp affaire Vatican bi ak seen histoire de très près ba jot naa cee lire ay livres ak yooyu noonu et tout te tamit seen élection pape bi ak processus bi yëpp topp naa ko de très près donc mën naa wax ne xaw naa cee yokk xam-xam lu ma ci xamul woon xam naa ko ci voilà gisuma ci diggante bi nag fu mu sukkalee kenn moom pape bu bees bi ñu fal donc bu fekkee mbokk mi xëy na am na vidéo bi mu baaxee ñu ko ñu yokkoo xam-xam loolu benn la ñaareel bi mooy affaire Rothschild yeeg affaire Rockefeller yi ñuy wax ak nangam nangam xam nga loolu yëpp dafa bokk ci benn amalgame boo xamante ne ñu bëri dañ koy def comme suñu mbokk mi fi ñëwoon démb di wax ci naan Obama moo yaayu Obama Hitler moo ko jur maanaam benn ensemble la de tout boo xam ne dëgg la am na ay famille yu am alal dëgg la ay Rothschild am nañu alal am la banque Rothschild bokk nañ ci banque yi ëpp doole ci àdduna bi seen histoire ak City de Londres et tout ça dëgg la mais dafa am yenn information yoo xam ne nit ki su ko déggee su ko maîtriser wul trop mën na yokk ci xar mi karaw en fait mu ngi mel ni tey jii nga dégg je donne juste un exemple ñu ne la Idrissa Seck bi mu nekkee ci kaso bi da doon négocier ak Ablaye Wade protocole de Rebeuss léegi ku xamul dafay imaginer ay scénario ci boppam bi waaw Idrissa Seck dafa am lu mu xamal Ablaye Wade lu mu bëgguloon mu génn moo tax Ablaye Wade bëggoon a négocier ak moom nangam. Après, on va construire benn genre château ci kaw affaire boobu noonu et ça va aller de mal en pire. Encore une fois, David de Rothschild ak famille Rothschild bi famille bu am alal lañu. Am nañu lobbying ñoom ak famille Rockefeller yi ak yeneen famille yi nga xamante ne ñu ngi par exemple ci France actuellement ay ñoom Bernard Arnault ak ñoom Xavier Niel ak ñu mel noonu am nañu alal am nañu nu ñuy defee seen lobbying pour seeni business di jàll. am nañu nu ñuy defee seen lobbying pour président pour candidat bu ñu bëgg mu falu. Je vous donne juste un exemple. Macron en 2017 bi ñuy bëgg mu falu Macron c'était quelqu'un d'inconnu totalement kenn xamu ko woon ci France pratiquement Jacques Attali moo ko jël def ko mu nekk kiyam collaborateur am ci benn projet bu Hollande dénkoon Attali après Macron ñëw nekk secrétaire général de l'Élysée jóge fa nekk ministre des finances ministre de l'économie et des finances bi mu fa jugee démissionné maanaam diggante avant campagne bi espace boobu diggante 2016 2017 benn tapage médiatique bu extraordinaire la oligarque France maanaam milliardaires yi moo xam muy Xavier Niel moo xam muy Bernard Arnault ak ñeneen ñi ñoom waa ji moom kii BFM TV ak ñu mel noonu maanaam tapage médiatique bu extraordinaire lañ doon def pour publicité Macron le jeune prodige Macron mi nga xam mais daal ko Macron benn extraterrestre bu wàcce asamaan la buy ñëw pour sauver France am na sax ñu ko doon tooñee ñu ko doon tuddee le Mozart de la finance voilà loolu tax na mu dem ba français yi ko xamul woon xam ko et avant campagne électorale bi plus de 185 couvertures magazine lañ ko defal moom ak jabaram ji di publier seen couple bi le couple extraordinaire nangam juste pour promouvoir ko et bi ñu demee ba ci campagne bi maanaam Macron à lui seul il a occupé 25% du temps de parole 25% au détriment des autres candidats ce qui lui a permis mu jàllale discours yi comme il veut même su waxee ay gaaf ñu fexe ba rafetal ko journaliste yi xam nga rek ak seen kii loolu tax na bi élection yi jotee mu am 26% dem deuxième tour gagné maanaam noonu façon yu mel noonu la ñuy defee seen lobbying ñoom bu dee ci États-Unis la c'est beaucoup plus subtil dañuy ñëw financer candidat bi par exemple comme Donald Trump tuddoon naa fi keroog Sheldon Adelson ak jabaram Millian Adelson 300 millions de dollars la jox Trump ci campagne am bi 2024 bi passé ba pare maanaam dañuy fexe di fay ay campagne publicitaire gis ngeen Elon Musk ni mu def ci élection yi passé
maanaam da doon def ay genre comme loterie képp ku turam génn mu jox la chèque bu 1 million de dollars. yow xam nga Hamid yow boo toogee fii soxla 500 000 francs CFA mu tëla ñi ñëw jox la 1 million de dollars ne la voté dal Cheikh Baye like da ngay gëm mu voté doo sax xalaat 1 million de dollars mooy 500 millions francs CFA wala 600 millions. Elon Musk moom noonu la doon def ba pare jël Twitter jënd ko jël plateforme bi yëpp daanaka def ko ci favori Donald Trump. Chaque instant mu ngi publier luy favoriser Donald Trump te Elon Musk su defee benn publication avant muy mat 7 10 minutes ay millions yi nit ñoo koy seetaan. voilà yu mel noonu nag la ñuy def di def ba ki nga xamante ne affaire bi convaincre woon ko sax mu mujj ko convaincre mu jàpp ne lii mooy lu baax li mu dugg ci en fait. voilà mais c'est pas dugul benn groupe bu dajaloo ci benn néeg nii di comploter naka la ñu war a daanelee adduna bi non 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 c'est beaucoup plus complexe que ça quand même nañu bàyyi imagination télévisuelle yooyu noonu nga xam ne daanaka c'est plutôt cinématographique loolu mooy yóbbee léeg-léeg ñenn ñi di tuumaal ñenn ñi ay complotiste ak yooyu c'est que xëy na sax kiy wax mën naa bañ a nekk complotiste c'est juste que dafa am ay information yu mu corroboré wul jéemu la segg li mu dégg yépp pour mën cee déduire en fait xam nga tey jii suñ ne la guerre Russie ak Ukraine bi muy commencé directeur u CIA ak directeur u SVR maanaam équivalent u CIA ci Russie dañoo dajee waxtaan seen biir pour xool naka la ñuy maîtriser escalade guerre bi ba du yegg ci nucléaire xam nga loolu ku xamul subtilité service yeeg profondeur politique mën na jàpp ne c'est complotiste donc guerre bi sax dañ koo créer juste pour am benn projet bu ñu bëgg a doxal ci suuf dañoo bëgg a changer nit ñi ñu nekk ay mbaam foofu wala ñu nekk ay golo dañoo bëgg a indi extraterrestres yi nekk ci planète Mars non c'est juste parce que xam nañu ne États-Unis puissance nucléaire la Russie puissance nucléaire la am na yenn ligne rouge yoo xam ne su ko dépassé ça sera irréversible mën nañu egg ci benn catastrophe donc essayons de se mettre d'accord même su dee danañ rayante mais bu ñu jéggi yenn place yi man maay jàppale Ukraine dinaa fexe ba du ma ko jàppale ak yenn armes yoo xamante ne yow dina la mettre trop en mal yow yaay xeex fexeel ba sa xeex bi itamit nga limiter ko ci biir Ukraine sa missiles yi boo koy def fexeel nga utiliser ay missiles yu précis bul def missiles yoo xamante ne dina laal benn dëkk boo xamante ne je serai obligé et contraint d'intervenir yu mel noonu en fait voilà pour vous faire comprendre un peu comment se passe la situation. Maintenant encore une fois li olof njaayo suñu mbokk moom olof wax dëgg la am na ay famille am ay milliards et tout am na nangam yooyu yëpp ça existe bel et bien. Ceci dit wàllu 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 détroit d'Ormuz bi muy wax xam naa dafa xaw a juum mu ne ci kaw Iran bon ci kaw Iran benn géej moo fa nekk mooy la mer Caspienne la mer Caspienne amul benn intérêt américain bu fa nekk ay Russes ñoo fa nekk les anciens pays du bloc soviétique ak Iran ñoom ñoo seq la mer Caspienne et d'ailleurs c'est une zone très paisible la majeure partie du temps amul ay tension fi am tension mooy fi am tension mooy détroit d'Ormuz ak fi ñuy tuddee kii golfe persique wala golfe arabe lu tax loolu mooy 30% ci pétrole mondial bi foofu lay transiter maanaam bu ñu ne 30% ci pétrole mondial parce que réew yi ko wër ñëpp dañuy jaay pétrole Arabie Saoudite dafay produire di jaay Irak dafay produire Koweït dafay produire Qatar dafay produire gaz ak pétrole Émirats dafay produire Iran dafay produire te ñoom ñëpp ñoom ñoo seq golfe boobu noonu golfe persique bi léegi dafa am benn détroit bu ndaw boo xamante ne foofu la bateau yi di jaar maanaam comme benn virage benn jàddu koñ la en fait bu sew su ma jege woon sama kii ma wan leen écran bi mais bon benn jàddu koñ bu sew la nii benn virage bu ndaw foofu la bateau yi di jaar léegi foofu dafa jege Iran trop parce que dafa am benn affaire bu mel ni benn kii bu mel ni xaw béjjën nii xaw a sës Iran donc Iran mooy contrôler détroit boobu tenant compte ci loi ak droit maritime international loolu moo tax nag crise yi su amee li ñuy ragal mooy Iran bañ a tëj détroit boobu parce que bu ko tëjee wala mu miine ko bateau yi di fa jaar di exploser mën na créer problème ci commerce mondial bi maanaam baril pétrole bi mën na jékki-jékki naaw ba $200 ainsi de suite yooyu la ñuy wax loolu mooy problème stratégique bi am ci détroit d'Ormuz boobu noonu moo tax États-Unis bëgg def le maximum possible pour foofu nekk ci jàmm
Iran tamit di moytu tëj ko parce que bu ko tëjee mën na créer casus belli parce que mën na casus belli mën na tax nit ñi ñëw attaqué ko ne ko voilà dag ñoo xoj bëgg ñoo rey ku la xoj bëgg laa rey casus belli la ci droit international ainsi de suite. Quant à wàllu diine mbokk mi wax na lu am solo ci gis-gisam nee na gaa yi gëmuñu diine dëgg la am na ñu ci gëmul diine ci ñoom am na ñoo xamante ne yàlla fond de commerce lañ ko def mais il faut savoir que euh, liñ fi wax démb Israël li mu nekk di def nii pasu diine moo ko lal ci ginnaaw parce que dafa am gouvernement d'extrême droite messianique bu nekk au pouvoir mooy gouvernement Netanyahu bi ñoom dañu bëgg réaliser benn dig boo xam ne dañ ne woon dañ leen koo dig ci seen tawraat ba muy bible hébraïque que ne Israël dafa war a yaatu war a yaatal ay frontières am et pour cela il faut mu créer grand Israël démb war naa leen fi carte bi seen grand Israël boobu ak projet bi ñu ci am nga xam ne dafay inclure ba jël benn partie sax ci Arabie Saoudite tey mooy côté bi Médinatul Munawwara nekkee ak dem ba Nahrul Furat ak benn partie ci Syrie ak Liban yëpp ak benn partie ci Égypte ñaareel bi tamit dañu am projet messianique boo xamante ne dañ ne ñoom pour seen messie bi ñëw il faut ñu tabax troisième temple boobu noonu il faut pour ñu tabax ko ñu daaneel masjid al aqsa lii c'est écrit noir sur blanc ci seen téere yi c'est écrit noir sur blanc bon bien vrai que nag lépp lu nekk dina am luñ koy maquiller voilà léegi ku xamul nag xamul wax dëgg yàlla ko da nga koy dogal ngànt mais Netanyahu ñun ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi koy suivre de très près Netanyahu bis bi attaque Hamas bi amee le 7 octobre bi muy def discours am daf ne mooy bi mu engagé guerre bi mu ngi soloon benn chemise bu noir mu ne nous allons réaliser la prophétie d'Ésaïe. Nous sommes le peuple de la lumière, eux ils sont le peuple des ténèbres maanaam ñun ñooy ñi nekk ci leer ñoom ñooy ñi nekk ci lëndëm comme li alxuraan di wax naan yuxriju naasa mina zulumaati ila nuur wala li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuur ak jargon wu zulumaat ak nuur boobu noonu ñoom ci seen déggin ak seen diine jargon wu zulumaat ak nuur boobu ñoom ñoo nekk ci an nuur jullit ñi ñoo nekk ci az zulumaat pour ñoom wal iyaazu billahi taala yonentu yàlla Muhammad moo indi az zulmu ak zulumaat ci àdduna bi donc wal iyaazu billah ñoom ñoo ko wax donc liñ mën a lijjantee problème bi li ñu war a lijjantee problème pour ñoom mooy fexe ba éradiquer fi li fi doomi aadama boobu tudd Muhammad rasulullah wala Muhammad ibn Abdullah indi ñu éradiquer ko ci kaw suuf pour mën a samp seen yëfi bopp sérieusement lii c'est très compliqué pour nit boo ko koy wax pour mu mën koo dégg il faut mu xam ce qui est le sionisme ce qui est leur doctrine ak ce qui est le judaïsme ak seen bible hébraïque yi liñ ci wax ak seen talmudaat yooyu noonu voilà en tout cas ci gàttal yaakaar naa keroog àjjuma la xaw ma samedi waxoon naa leen ko fi mbir mi du Iran moo leen déranger du Égypte moo leen déranger du Hamid moo leen déranger du Afrique du Sud moo leen déranger du Mohamed Badiane moo leen déranger mbir mi benn doomi aadama moo leen déranger ak li mu indi mooy Muhammad ibn Abdullah rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla teel ñu ko wax ci alquran walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum maanaam tànk yaa ngi nekk julit mën nañ la accepter bu fekkee yow manjanga wala da ngaa ñëw ci liggéey ci ñoom comme mbindam ñi lay fay amuñ problème ak yow mais bis boo naree yëkkatiku ba raw leen ñu créé la bis boo naree am doole ba rëcc ci seen pouvoir ñu créé la lii mooy seen problème en fait moo tax ngay gis jigéen jullit mën na dem ci seen réew yi dafa liggéey ñu koy fay di liggéey ci seen usines yi duñu am ak moom benn problème parce que dañuy jàpp ne suñu mbindaan la rek duñu am ak yow benn problème mais boo bëggee xam fi ñuy amee ak yow problème amal ay milliards nga ñëw ci seen dëkk ba ne da nga fay instaurer loo xam ne dafay dimbale l'islam nga xool léegi tey ñu commencé def ay rapport ci yow commencé di la infiltrer ci seen service de renseignement yi léegi lii trompé ñeen nañu mooy dañoo baax macha allah dañuy dem Italie wala dañuy dem Europe wala dañuy dem Amérique di liggéey foofu ñu di leen fay ay milliers de dollars wala ay milliers d'euros ñu ñëw tabax ay kër bu ko defee boo waxee ñu ne non ñi amul benn problème ak l'islam ñii dañoo jàmmal jullit ñi amuñu problème ak yow parce que dangaa nekk ci seen suuf moo tax maanaam dangaa nekk ci seen tu es inférieur à eux
tu es inférieur à eux maanaam ñoom ñoo lay jox la ngay am ci ñoom ngay liggéeyee ñu lay fay mais boo bëggoon na xam kañ la ñuy am problème ak yow mooy amal alal nga ñëw ne da ngay tabax luy may l'islam autonomie wala luy may jullit ñi autonomie dajale leen ci benn buum wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ak yu mel noonu léegi tey ñu def la ñu def Xadafi léegi tey ñu def la ñu def Xadafi bul sax xalaat mais nag tant que yaa ngi fayeeku salaire moom salarié nga tu représentes pas une menace pour eux lii daf may permettre ma ñëw ci li nga xamante ne sëñ Xaadim laaj na ko sànq ci wàllu Chine te sëñ DHL sëñ DHL xawoon ci intervenir en fait problème mu Chine CIA ak américains yi dañu am projet décomposer la Chine maanaam xaaj Chine en morceaux comme niñ ko amee ci Russie comme niñ ko amee pour Turquie comme niñ ko amee pour dëkk yu bari même Arabie Saoudite am nañ projet boobu léegi pour ñu matal seen projet boobu il faut ñu coller motif Chine il faut ñu coller ko motif et nuñ koy coller motif mooy fexe di instrumentaliser ay minorité te loolu dañ koy def maanaam seen modus operandi la seen méthode seen mode opératoire la dañ koy def ci dëkk yu bari par exemple boo xoolee yenn dëkk yi motif bi ñu leen di coller mooy waa mayu leen minorité yi doole mayu leen minorité yi seen droit par exemple góor jigéen ñi wala nangam mayu leen seen droit donc ñun dañuy intervenir ci dëkk bi pour libérer les minorités par exemple bu dee Iran la da ngay dégg motif bi ñu leen di coller mooy waa jigéeni Iran yi amuñ liberté dañ leen di forcer ñuy muuru kon ñun dañuy ñëw pour libérer la femme iranienne d'accord bu fekkee yeneen dëkk la itamit noonu kenn ku nekk daal am na motif buñ koy coller pour mën koo attaquer par exemple bu dee Russie la waaw Russie dafay attaquer Ukraine dafay massacrer ses peuples kon Russie dañ ko war a déconstruire léegi nag façon modus operandi boobu lañ doxal ak Chine que ne Chine dafa am ay minorités yoo xam ne Chine dafa leen di maltraiter qui sont les Ouïghours nekk ci Xinjiang te du ku commencé wu ñoon foofu commencé woon nañ ci minorité bi nekk Tibet mooy la minorité bouddhiste avec le Dalai Lama bon on sait que Dalai Lama il a des relations extrêmement étroites avec la CIA pour ne pas dire agent au CIA mais commencé woon nañ ko foofu léegi commencé woon nañ ko itam ci Hong Kong mais Hong Kong après ñu ñëwaat dugg ci biir Chine depuis dans les années 90 côté 2000 léegi nag ñu ngi koy accentuer ci Taïwan gis nga ni ñuy instrumentaliser la question taïwanaise noonu la ñuy instrumentaliser la question des minorités musulmanes ci Chine mais en réalité d'après man li ma jot a xam la minorité musulmane ci Chine amuñu benn oppression bu ñu leen di teg Xinjiang bi ñuy wax suba ngoon bu dégg ci médias yi naan ay Chine dañuy oppresser musulmans yi mais ma laaj leen yan dëkk ñoom ñoo tere tabax Soror parce que nee nañ Soror ak Nord daf leen déranger Chine la wala Occident la yan dëkk ñoo ko def yaakaaruma ne Chine la yan dëkk ñoom ñoo génnee ay loi di tere voile ci mbedd mi parce que nee nañ loolu dafay contraire ak droit de la femme ñan ngay dégg chaque jour ci seen télé ñuy wax la question du voile le voile jàppal télé français yi léegi balaa ngoon di jot incha allah da nga gis ñu tuddal la baatu voile pour ñoom voile jigéen buy voilé wu mooy seen problème te musu ñoo tudd jigéen yi nekk ci église bi di voilé wu loolu moom matul leen nekkul seen problème ñoom waaye jigéeni jullit buy voilé wu mooy seen problème ba seen ancien premier ministre Gabriel Attal fan yi mu ngi wax ne dafay dugal benn projet de loi buy war a interdire di voiler jigéen yu amagul 15 ans les femmes de moins de 15 ans wala les filles de moins de 15 ans donc bu fekkee ne dañu jël ay minorité di leen instrumentaliser pour diaboliser benn dëkk man musuma dem ci dëkk boobu par exemple xawma réalité bi je dois m'abstenir di épouser façon narratif boobu noonu parce que damay jàpp ne liñ bëgg ma gis rek lañ ma woon wala liñ bëgg ma dégg rek lañ ma wax en réalité li ma jot a xam boo demee Xinjiang ay usine lañ fay tabax ay usine textile lañ fay tabax ay usine de transformation alimentaire lañ fay tabax les Ouïghours di liggéey léegi occidentaux yi ci seen propagande usines yooyu la ñuy wax naan ay camp de concentration la camp de concentration wu lan camp de concentration wu lan noonu la ñuy def ci Iran tout le temps yéen a ngi dégg démb waa ji ma fi laaj question bi mu mujj kii
naan Iran dañuy rey ay sunnit dañoo rey xaw ma ñaata 65% des sunnites bi ma ko laajee ana say preuve fan nga ko jëlee yéen a fi nekkoon ngeen fi fekkee ngeen lim tontu. Donc façon yooyu lañ lay defal ci tapage médiatique bi suba ak ngoon guddeeg bëccëg la Chine dafay oppressé ay musulmans ñun États-Unis lañ fi xam mu créé benn camp bu tudd Guantanamo boo xam ne il est en benn prison bu tudd Guantanamo boo xam ne il est en dehors de toute loi et toute législation internationale torture matin midi et soir lañ fay def te ñu fay yóbbu ay jullit lañu ñu fay yóbbu ay jullit lañu maanaam amul benn surveillance wala benn contrôle bu am ci Guantanamo lu leen neex lañ fay def ku am Guantanamo ak yu mel ni moom yow tu es mal placé pour di wax ci wàllu torture en fait tu es mal placé waroo di wax ci bu nit ñi bu ñuy torture mais bon c'est leur propagande la réalité mooy Chine dëkk bu compliqué la bu complexe la parce que dëkk boo xam ne 1,4 milliard d'habitants neexut a gérer donc mode de gouvernance bi leen jik moom la ñu adopté mooy am benn parti communiste central buy fal le secrétaire général du parti ñu désigner seen président mu jiite taluñu ay élection matin midi soir yéen a ngi imaginer Chine bu amoon système comme bi Sénégal am wala bu France am wala bu Amérique am nga xam ne chaque 4 ans wala chaque 5 ans ñu ne nañ dem élection campagne électorale fii pëcc xoo boobu dafa xaj ci dëkk bu am 1 milliard de personnes kañ la ñuy liggéey jàpp naa ne man loolu sax mooy seen dëggi chance bañ mën a réussir parce que bu fekkoon dañoo tal li Sénégal nekk nii chaque 5 ans Jomaay wàcc fii Macky Sall nekk fële Amadou Ba fële kii di faral fii kii di tëgg kii bu ko defee bu kii ñëwee effacé le kee defoon yëpp bu Jomaay ñëwee effacé la Macky Sall defoon bu Macky Sall ñëw Amadou Ba ñëwee effacé li kii defoon kañ la ñuy avancé système bi du am continuité donc dafa am dëkk bu nekk selon sa sociologie dafa am système bu la jëkk Chinois yi gis nañ ne lii moo leen jik ay affaire yu démocratie ak yooyu ay waxu caaxaan la Occident ñoom jig na leen ñu ngi ca ñu ngi ca lañ bëgg Chinois yi li leen jig mooy ñu am benn centre parti communiste central ñu doxal seen économie boo demee Chine tey set gafa am ci seen dëkk ya set gi seen système de santé bi ni mu performant wee matériel yi ñu am ci machine à outil ak ay appareil médical maanaam dëkk yi bari yooyu di rëy làmmiñ ci Occident jegewuñu Chine ci catu we jegewuñu Chine ci catu we te balaa nga koy xam nga dem sur place xam nga nag occidentaux yi dañu baax macha allah dañu am benn stratégie mooy dañuy fexe ba dañ lay takkal ay œillères mooy bul xool fu dul ci ñoom boo leen di déglu da ngay jàpp ne ñoom ñooy le centre du monde man am naa chance dund ci continent asiatique bi dund naa Malaisie dund naa Singapour dund naa ay Brunei xam naa kas néew la fa xew yàlla xam na ne mën naa leen na garanti balaa ma fay dem image bi ma amoon ci ñoom ak bi ma fa demee ba dëkk fa image bi ma am bokkatul parce que image bi ma doon gëmloo ci ñoom mooy daanaka ay pays tiers monde lañ yoo xamante ne dañuy yalwaan Occident bu leen Occident dimbalewul duñu am dal am na ay benn ñaari immeuble ñetti gratte-ciel jeex na mais boo demee Singapour tey wala nga dem Malaisie wala yenn dëkk yi ci Asie rawatina Chine waxatuma ko maanaam ci moyen de transport rek laa la wax li ngay am ci ay train à grande vitesse ci moyen de technologie li ngay am ci accessibilité ci set gi dëkk gi set ak yaru gi nit ñi yaru ak dynamique biñ dynamique ci liggéey en contrepartie xoolal Occident da ngay xool ci mbedd yi ay saako mbalit nga fay gis ak Paris moom léegi daanaka ay janax cooy sax da nga koy gis ci mbedd yi léegi ba la maire Paris bi Anne Hidalgo dañ koy wooyee la madame Dera xaw boo demee États-Unis gi chaque jour yaa ngi gis ci yenn dëkk yi ay Pennsylvanie ay nangam nit ñi dañuy dorogeew bay mel ni ay zombie ci mbedd mi li gën a pire mooy surpoids bi fa am ak obésité bi maanaam li ñuy tuddee malbouffe bi fa am alors que dëkk yële boo demee da nga leen di gis chaque jour bon ñi ci ëpp am na ay exceptions ils sont sains d'esprit man je crois que foofu la nit ñi war a ëlbatiku léegi jéem a xool lu ñuy liggéey te bàyyi di am benn position bu paternaliste bi ci kaw nit ñi naan da nga leen di dicter ay démocratie ak ay liberté ak ay nangam dëkk bu nekk dafa am lu ko jik bàyyi ko mu nekk ci la ko jik voilà Chinois yi système bi moo leen jik musulman yi nekk Chine mësuñoo intéressé occidentaux yi mësuñ leen intéressé ndax suñ leen intéressé woon konoon musulman yi nekk Gaza intéressé leen li Gaza li Israël di def Gaza moo gën a métti téeméeri junne yoon
te occidentaux yi gisoo ñu jël ci benn matukaay 1947 ba léegi li Israël di teg Palestine ak dëkk yu ko wër moo gën a métti téeméeri junne yoon mosoo dégg occidentaux yi jël ci benn position. Arabie Saoudite jigéen bi mu fa amee droit pour dawal oto yàggul ci année yi la diggante 2017 ak 2020 mosoo dégg occidentaux yi jël ci position. léegi kooku noonu moom mooy ñëw di la wax naan moom il est préoccupé ci sooru Ouïghour yi parce que ce sont des musulmans ci Chine dañ leen di oppressé dañ leen di lekkloo ay mbaam xuux dañ leen di stériliser ba duñ mën a am doom c'est pas vrai la réalité mooy boo xoolee les données il y a quelques mois ci ginnaaw ci 2024 bi yaakaar naa ay côté mois de mars 2024 maa ngi doon xool ay données ci lu aju ci loolu la population musulmane des Ouïghours ci Chine dafay yokk depuis les années 90 dafa nekk en progression wàññeekuwul la population musulmane mooy ne kon ñu ngi jur buñ jurul woon population bi du yokk duwul ay tuubeen yu bees même bu fekkee dina am mais jur gi moom moo ëpp malgré politique de l'enfant unique boobu noonu ñoom dañ leen defaloon exception ñu mën a am ñaari doom ci jamono bi ñu def politique de l'enfant unique donc voilà ne vous laissez pas emporter ci propagande occidentale yi ci ñuy wax ci yenn dëkk yeeg yooyu noonu maa ngi jégalu ci guddal bi. macha allah Seydi wallahi barik fiik leeral yi am na solo lool xëy na Xaadim mi ko laajte woon sax xam naa ne war na cee mën a am satisfaction ak ni nga ko lii yooyu nii voilà mu ngi noonu tiree sax moom xam naa li tax mu laaj mais am na solo lool jërëjëf waay léegi Touba communication suma juum Touba communication yaa ngi fi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ñooy jaar nakay tey na nga nekk xaw na bëri biir bi dafa mel ne. waaw dama nekk ci magasin bi nii de maay jégalu de yaa may dégg bu baax. waaw ñu ngi lay dégg bismillah. waaw c'est bon baax na no ñooy siyaare Cheikh Baye macha allah xam-xam bi am na solo di siyaar Mohamed. waaw sama question démb bi rek laa bëggoon Cheikh Baye mu jàppale ma ci ba xam voilà parce que démb maa ngi doon poser question mais boobu dafa xam naa dafa jàppoon loolu moo tax quoi voilà léegi bu fekkee Mohamed mën nga ma diggalaat ci question bi léegi après moom mu tontu ma ci loolu laa amoon lu may. Mohamed est-ce que jàppul Mohamed mu ngi fi Mohamed dafa jàpp bu dee question mën nga ko répéter. waaw mooy par rapport mooy li ma doon wax ci Chine dama dégg ñu ne Chine dañuy bëgg a def seen benn soleil artificiel nga xam ne maanaam bu jant bi sowee léegi ñoom seen jant bopp day génn quoi léegi dama dégg ñu ne lancé nañ seen programme boobu léegi day jël temps quoi maanaam 35 ans lay diire mën na fournir 35 pays loolu laa bëggoon ba am Cheikh Baye dana mën ci mën a jàppale tontu ma ci tuuti. waaw jërëjëf Seydi xam naa dégg nga li mu wax am na solo léegi. bon li ma xam ci soleil artificiel bi moom duul ay affaire kii bu ñuy lancé pour bu jant bi soowee moom mu génn effectivement am na projet soleil artificiel bu ñu réussir en partie mais pour énergie là en fait pour énergie nucléaire fission nucléaire ci lañ doon liggéey donc maîtriser nañ ko ba def premier test yeeg yooyu duul lu ñuy lancé ci asamaan si wala ci jaww ji mais lu ñuy utiliser la ci ay laboratoire ak ci ay centrale pour produire de l'énergie voilà loolu daal laa ci jotoon na xam mais effectivement kii bu projet bu existe la te d'ailleurs ñoom ñoo ci gën a avancé ci àdduna bi jamono ji. waaw baax na jërëjëf waay jërëjëf. jërëjëf. tontu bi am na solo leer na quoi merci jërëjëf. waaw macha allah jërëjëf waay waaw am na solo léegi Chine daf mel ñun ñoo fi nekkoon bi sax nañ may kii ni mu tudd sax Lord Papineau abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur